حمدي وشكري لمن كل بزارة لوري دندون سوق تنهند زرزارة حمدي وشكري لمن كل بزارة لوري دندون سوق تنهند زرزارة حمدي وشكري لمن كل بزارة لوري دندون سوق تنهند زرزارة لو صلاي وريد واني بلا سقط مصعد لي من بني دايما انزارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرتحلنا في هاجم منزارا إن الذين إلى سرسار قد غسدوا سيارتي فارقوت دارين أوزارا إن الذين إلى سرسار قد غسدوا سيارتي فارقوت دارين أوزارا ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Abdou Lahad Seck ci kàddu gi ñu ngi fii ci Touba Asalem kër Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Lahad ñu taxaw ak Serigne Bàcci Thiam doon jëwriñ ci kër gi yor li nga xamante ni mooy commission culturelle Serigne Bàcci Thiam gis nañ liggéey bi rafet na lool ñu doon taataan say kàddu rek ci lu jëm ci wàllu màggal gi daal ak noonu leen koy taxawoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax tey ñaan yàlla suñu kàddu fekk ñëpp jàmm comme ni ñu ko xamee ñun ñoo jiite wàllum commission culturelle fii ci kër Serigne bi commission bi nag liggéeyam yaakaar naa xam nañ ko comme niñ ko xëyee ni tàmbalee jàng alxuraan ci lañ njëkkee ànd koom njàngum xasiida mi ci durus bi xam naa ci kanam tuuti insha allahu taala ci la ñuy sof njàngum yëkkati moo xam rajas la wala njàngum kuréel wala njàngum aw luñ ci mën a doon xam naa ci kanam tuuti insha allah lu weesu midi rek ñu tàmbali ko ba ginnaaw tàkkusaan muy waxtu wi nga xam ne ci la sëriñ bi joxe ndigal ngir màggal gi yempi ndax màggalu bëccëg la kon mel na ni noonu lañ ko bëgg a doxalee insha allahu taala dundalee ko noonu ndax màggal gi xëy na am na ñu nekk ci ginnaaw di toppatoo benn day waaye loolu day dundal jëmm yi waaye ñun li ñuy def nii mooy dundal ruu yi te itam ab yoon lañ ciy fàggu boo xam ne nii dañ koy yéene Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ne mooy borom màggal gi loolu daal mooy ndigal li mooy activité bi nga xam ne moom la ñuy taxawee. jërëjëf mu mel ni ku berndeel biir yi berndeel ruu yi kon Serigne Bàcci Thiam yéen a ngi berndeel ruu yi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw kon ñu ànd ak yéen ci Khelcom net ba léegi rek fas yéenee wéyal liggéey bi ci màggalu Serigne Abdou Lahad gi ñu taxaw ak jëwriñ Serigne Mor Sall at yii yëpp mu yor waañ wi amuñu ci dara lu ñu naqari kon Mor Sall yaa nekk ci wàllu waañ wi nan nga gisee màggalu Serigne Abdou Lahad gi ren. Cheikh Abdou Lahad Seck ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal jàmm di ñaanal ñëpp jàmm waaw màggal gi de wax dëgg yàlla comme nam daan demee rek dina la demee waaye ren daa raw ndax boo xoolee xam ne ñaari di jàll yëpp lii defuñu ko ndax Covid beeg jamono yi nga xamante ne waaye yàlla suñ ko xam na ni màggal yi daan màggal boo ko gisee xam ne Covid bi daa mel ne maanaam dañoo gën a jàppale ndax bi ñëwee nit ñi daa mel dañoo namoon màggal ndax wax dëgg yàlla lépp lu ñu daan def rek dañ koy yokk te it avancé na daal wax dëgg yàlla macha allah avancé na wax dëgg yàlla. macha allah waaye amu leen benn jafe-jafe ci wàllu nag yu cher yi ceeb beeg ndawal comme yokkoo beeg yooyu daal. amu leen ci jafe-jafe. bien sûr sëñ Abdou Lahad bien sûr am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax ndax naw woo xamante ne daa nga doon bu nu mësaa yor 600000 wala suñu 800000 dem daral dañ daan am liñ bëgg te ren umpuli woon yow démb yaa ci ñi demoon daral ci nga bu nekk gis nga ni nay yi ni mu chéré nay yi daan jëndee juróom fukki junni léegi moom la ñuy jaayee 400000 diw dafa cher yaa gis lépp dafa cher mais Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw ñun dafa mel ni maanaam nañ jëf wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Abdou Lahad daa am mbirum Sëñ Tuubaa moo mel noonu maanaam bis tey junne day gàccal ëllëg. jërëjëf Serigne Mor Sall ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér. jërëjëf di ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi te ñu yàgg koo liggéeyal. waaw léegi nag ak Sëñ Tuubaa sant Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke bu baax nag ndax suñu yaakaar tey ëllëg ndax moom laa waroon a jiital nag ndax képp koo xamante ne maanaam tey ñëw nga ci bis bi war ngaa xamante ne ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ndax nag am nañ sëriñ bu matub sëriñ
ndax foo xamante ne foo ko tuddee rek ñu la ko est-ce que ku baax a ngi noonu yàlla na ko yàlla guddal aw fanam yàggal fi yàgg taalibe yàggal ñu fi ñun ñëpp ci kat ñu def ko ay déwéni déwén. waaw mbokk yi ñu ànd ak yéen ba tey ci Xelcom net rek ànd ak jëwriñ Serigne Mor Diouf doon ko am pësteef ci wàllu waañ wi kon Serigne Mor Diouf kaddu gaa ngi noonu noo gisee màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacké ren gi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad noo ngi laa ziar baax. wax di wax na ma màggal gi moom comme ni ko sëñ bi santaane rek xëy wàccee kaan yi jàng ay xasida nekk ci bernde yi ñun nag suñu borom dañoo féetale ci wàllu bernde yi waaw ci wàllu bernde yi lañ féete muy wàllu waañ wi diiraa ay at a ngi nii nag yoo xam ne ni maam dañ ko yëkkati teg ko suñu loxo ñu yor ko di ko doxal. waaye amoo leen ci benn jafe-jafe daal fi ñu toll nii wàllu togg geeg yàq yi ndax amoo leen ci jafe-jafe daal. Déedéet maanaam xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dafa neex ndax boo koy liggéeyal maam da lay bàyyeeg ndam li jël coono bi noonu la yi fi demee ci ñun ndax bi ñu jëwriñ ñi tànnee teg ñu ci waañ wi ñuy dafa am benn organisation bu ñuy doxal organisation bi mooy que maanaam ñi nga xam dañoo doon ay dëkkandooy sëriñ bi dañoo dem ci ñoom waxtaan ak ñoom muy waa daara bi ci koñ bi ak soppey sëñ bi ci koñ bi ñu waxtaanee ak ñoom xamal leen maam programme mu waañ wi ñoom ñëpp ñu ànd ceeg ñun nongul ñu ko ànd ak it suñuy soxna ñun ak maanaam soxna yi dëkk kër sëñ bi ñun ñëpp ñu ànd nekk ci waañ wi di yëkkateendoo di tegandoo amaguñ benn jafe-jafe daal. jërëjëf kon ñu ngi lay jaajëfal di lay ñaanal yàgg ak yegg barke Serigne Touba. waaw ñu ànd ak yéen bopp ci programme ba léegi rek ñu taxaw ak jëwrin Serigne Thiam ci kaddu gi moom nga xamante ni moo nekk ci wàllu café gi kon Serigne Thiam naka ngeen dundee màggalu Serigne Abdou Lahad gi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit di mbokki taalibe yi maa ngi ziar ñëpp di leen balaax di ñaanal Serigne bi tamit suñu borom yàggal ko fi lool suñu Cheikh Ahmadou Mbacké ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek suñu borom defal ko ci waag Serigne Touba dañuy wax ne liggéey bi moom nii la rek ànd jàppoo ànd ko liggéey ko ndaxte màggal si Abdou Lahad bi gëj na am xëy na mi ngi gëj a am ci 2019 jamono yi yëpp moom daanaka programme yi ay coronavirus bi ak yooyu moo taxoon amul kon boog tey jii dañuy sant yàlla bu baax biñ ko fekkewaatee ba di ko dundalaat comme nañ ko daan dundalee di wax ne lépp moom lépp sëriñ bi rek kon dañuy gën a góorgóorluwaat gën a yokkaat jom ji gën a yokkaat pas-pas bi ndaxte lii nii rek dañuy wan na ni liggéey rek moo am solo ndaxte loo gis rek liggéey moo am solo surtout loo xamante ni sëñ bi moo la jël teg la ci kanam lépp nga nekk ci doxal mbir yi kon boog dañuy santaat yàlla bu baax di santaat suñu jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite wàllum café gi muy suñu Cheikh Diop mi ak képp ku mu ànd ak moom ñuy wax na moom café gi moom faaw moom ñu jëm ci taxaw comme niñ ci war a taxawoo ndax lépp dañ ko jël teg ko suñu loxo yi. mu mel ni kon Serigne Thiam ak Serigne Cheikh Diop ñoom ñoo nekk ci wàllu café gi mbaa xent beeg segg beeg yooyu méttiwul daal. lépp ci liggéey sëñ bi rek la du feeñ. coono yi moom du feeñ ndax lépp pour sëñ bi ko tax a jóg. kon liggéeyal sëñ bi mbégte la sëñ Cheikh Diop yow yan kàddu nga ciy sànni. sant yàlla rek sant bu baax a baax ñaanal sëñ bi yàlla guddal fanam te wéral ko di wax ni tamit comme café gi neen ko daan defee rek mu soob yàlla ndax gis nga ñoom ci naaju nii fas yéene ànd ceeg mbokki taal bi yëpp rek fexe ñu bëgg rek waaw programme nañ café ak ataaya. macha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yàgg ak yegg rek barke Sëñ Tuubaa. waaw kon ñuy continuer di wéyal liggéey ba léegi rek ñu taxaw ak kenn ci jëwriñ yi Serigne Pam Mbeng nekk akay ku ko dégg xam ne mooy ñi nga xamante ni ñooy dalal gan ñi kon Serigne Pam Mbeng ñu ngi lay taataan suñu kàddu noo dunde màggal gi yow mi nga xam ne yaay dalal gan ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu sant yàlla jul si yonent bi ngi sant Serigne Touba bu baax di sant suñu wasile gii di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Cheikh Abdou Lahad waaw niñ dunde màggal gi day mooy ni ko ñëpp dunde rek ndax akay moom daanaka buñ ko waxee daanaka mën na ne mooy màggal gi ndax mboolem gan gu ñëw si yow lay jaar soo ko tàbbi ci biir sëriñ bi kon ñi ngi jiite accueil fas yéene ànd ak waa daayira bi fas yéene ànd ak daayira yi sax laay wax ak gan yi teew ci biir màggal gi ñu fas yéene doxal màggal gi maanaam jàppale ci sëriñ bi ci màggal gi ak li nga xamante ne moom lañ sëriñ dëkk ci màggal gi yàlla nañ ko am accueil moom dafa nekk loo xamante ne lu xaw a diis la waaye it lu yomb la ndax boo ci yàggee te miin ko te nekk ci it ànd ak yéen jëwri ñi nga xamante ni yéen ñuy jàppale nekk suñu ginnaaw yaakaar naa lépp dina yomb. ndax yéen a ngi ci am ay jafe-jafe parce que doomu aadama yi jikko yi yamuñu téeméeri nit nga bëgg leen a dalal wala junni nit ndax dalal bi am nga ci ay jafe-jafe wala lépp jàmm rek. waaw Cheikh Abdou Lahad jikko yi moom yemuñu ni nga ko waxee noonu la demee waaye ubbi xol yi yaatal dënn yi rek
yaa ubbi xol yaatal dënn yi rek ndax ñëpp yemuñu ndax gan moom boo nee gan rek di nga gis ku ne waaye moom lépp rek sëriñ bi leen tax a jóg yow mi xam yaa njiite accueil di dalal gan ñi jàppal ne rek kenn ku nekk rek jàpp ko sa jikkoy bopp rek boo ko jàpp sa jikkoy bopp rek doo sonn. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di lay ñaanal yàgg ak yegg di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak barke Serigne Touba